gars yi jug nañu addiya moo génn addiya moo El Gassane moo génn El Gassane moo génn le numéro 3 le numéro 3 El Gassane moo nekk ci kaw en 4 le numéro 3 moo nekk ci kanam El Gassane moo génn en troisième position addiya El Gassane moo génn ba léegi El Gassane moo génn ba léegi Assane Diouf moo ko moom El Gassane moo génn El Gassane moo génn ba léegi El Gassane moo génn. waaw El Hadj Koso El Gassane moo génn première position waaye deuxième position maa ngi gis Adiya ak Siga ñoom ñoo fa toog tuwaaye moi mi ngi ci biir groupe bi waaye rek dañoo tas ñoom ñëpp waaye El Gassane ba tey moo nekk ci kanam ñu ngi nii si tournant xombal bi wut si 200 mètres bi Koso. El Gassane moom lim lañ jox ba léegi sori na moo ngi dugg foofu ci écrit waalo écrit Ndiouk fu les frères Ndiouk la jógee El Gassane moo nekk ci kanam ba léegi lim joxe bëri na trop Idi. waaw El Gassane lim joxe bëri na El Gassane lim joxe bëri na joxe na lu mat 8 longueur wala 10 longueur mi ngi nii ci 200 mètres bi mi ngi nii ci 200 mètres bi 200 mètres moo ko tee en arrivé waaye deuxième groupe bi ñoom ñëpp kenn bàyyi wut maa ngi gis Siga moo nekk en deuxième position waaye Adiya mi ngi ci troisième position waaye première victoire premier victoire El Gassane joxe bi ñu war mooy Serigne Saliou Gueye joxe mu barak. Serigne Saliou Gueye moo ko yor joxe mu barak waaye fas yi mi ngi jógee écrit les frères Ndiouk. gis nga télévision yëpp ñu ragaloo lan ngay wax waa comité national de gestion des courses hippiques. waaw bon di sant yàlla rek di féliciter tout le comité nga xam ne liggéey bi nga xam def nañ ko ba mën a tijji course yi ngir jàppale ñi nga xam ne tey ñoom ñoo yëkku ci wàllu fas muy entraîneur jockey propriétaire ainsi de suite ndax ñoom ñëpp tey jii mën nañu entreprise boo xam ni dañuy liggéey ci course donc yoon na tamit comité bu bees bi nga xam ne samp nañ leen depuis le 6 octobre ñu mën a liggéey mën a ubbi course yi ci jàmm comme ni ngeen ko gisee daw nañu première course bi ci jàmm dañu ngi ñaan yàlla tamit yeneen ñu continuer ay gis ngeen public bi ñi nga xam ne noonu la demee de part et d'autre nga xam dafa fees del tey nit ñi danoon namoon course nit ñi namoon nañ course de part et d'autre da ngay xam ni simplement dañ doon xaar course am pour ñu mën a ñëw et puis ñun tamit ci dynamique boobu la ñuy liggéey ba fexe ba course tamit ñu doxal ko fexe ba lépp lu sooxe woon ñu fekk koo sukkali ànd ceeg ñi nga xam ne ñoom ñooy le comité comme ni nga leen gisee ils sont tous présents ñoom ñëpp tey c'est les vice-présidents yoo xam ne ils s'engagent à fond pour travailler juste pour le développement des courses et rien que pour l'intérêt des courses hippiques loolu nag la ñuy saluer ñun ci dynamique boobu la ñu nekk di leen remercier yéen tamit ci liggéey bi ngeen di def ndax lépp lu ñu mën a tamit communication am na ci solo te yéen yéenay ñëw di ci liggéey kon ñu ngi leen di féliciter di leen wax ni lépp lu ñuy liggéey incha allah fas yéene nañ collaborer ci ak yéen ngir mën a jàllale ndax course hippique comme ni ma koy waxee toujours du rek am ko moo xam nit ñi dañuy dajaloo de part et d'autre te dafa am ñoo xam dañ cey yaakaar di ci liggéey parce que loolu déjà mooy aspect économique bi au-delà de l'aspect sportif donc loolu ci la ñuy basé wu dans un premier temps et que gis ngeen hippodrome bi tey ni nga xam ne lañ ko defaree ba mu jekk defar piste bi defar tribune yi defar fépp ba nit ñi bu ñu ñëwee mën a toog seetaan seen course ci jàmm disposition yi ci war yëpp jël nañ ko. mais surtout yow mi nga xamante tey dañ ne lépp loo xamante ne mooy communication ñu dénk communication bi Père Moustapha Bawo mu teg la ci bopp bi tey lépp li nga xamante ne jaar na ci wàllu communication doxal nga ko tey wax nga ko ci wàllu communication ndax course kenn mënut a génne communication. waaw effectivement donc loolu tamit ñu ngi ci sant yàlla di ñaan rek mu woyofal ñu yoon yan bi ba léegi loo xam ne bëgg nañ ko cee liggéey mu dal di jàppandi te mu nekk loo xam ne dëgg yàlla lépp dafay ànd ak njariñu course rek comme ni nga ko waxee xel mooy fàttu waaye journée bi ñu ngi ko déjee Pape Alassane Diop muy koo xam ne dëgg yàlla ñu ngi ñaan suuf woyof ci koom ku yàgg a servir course la c'est pas une première ñu koy organiser donc depuis très longtemps loolu moom moo nekk journée d'ouverture bi tey comité bi tamit loolu la décidé waat defaat ko ngir organiser journée bi waaye déjee ko feu Pape Alassane Diop mi nga xam ni moom ancien président du comité la woon mais en même temps nekkoon propriétaire de chevaux ndax ku ko xam-xam ni moom mooy le PDG de l'écurie Sabel ndaanaan yu mel ni ay Ali Déthiou ay Sambarax ay Sabel fa lañ daan jógee donc tey bu ñu tëggaatee journée bi tujjee ko dañoo def rek li nga xam ne moo war te moo daan am di ñaan yàlla mu nekk saison bu neex ba yeneen journée yi ñoo yëpp dàq nit ñi gën a ñëw ñu xam ni yëf yi ñoo bokk ndey bokk baay ñëpp ci lañu bokk muy entraîneur bi jockey wu tey tijji nañu am nañ 30 chevaux mais njort nañ ñi yeneen yi ñëw yëpp nit ñi fas yi dinañ gën a pare gën a ñëw bu ko defee ñu gën a mën a ànd poomi ba ku ci nekk li sa wër jàll jëm course am xol yëpp ay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane
waaye nag gis nga sama morceau bi nag ma bindal sama papa ji nga xam ne lu ma nekk mu nekk ku ko laal ma bu dimanche ba course am xol yëpp ay neex yaa kam ci heure bu jot ba ñëpp dem seetaane ku toroxal fas bu rafadike taxaw ni la jàkk bul dem wàccoogal li ngay wute ngi ci fas bu dimanche ba course am xol yëpp ay neex yaa kam ci heure bu jot ba ñëpp dem seetaane waay la ba li fas taxul la fas a raw nga ca kanam ku la seenu ca ginnaaw mu ca xala des yaa nga ca kanam bàcc bu dimanche ba course am xol yëpp ay neex yaa kam ci heure bu jot ba ñëpp dem seetaane jiitu nga leen sànni karawaas daan nga leen jël bul dootul mi ba mukk bàcc jóob dana nga gore waay bu dimanche ba course am xol yëpp ay neex yaa kam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane bul ragal dara bàcc jóob bul ragal dara waaye sa kalsarax wante ci sa bopp sa yaaye liggéey lii bu dimanche ba course am xol yëpp ay neex yaa kam ci heure bu jot ba ñëpp dem seetaane waaye borom yaa ju baax du fakasalu jëlal nag e bàcc jóob affaire bi na ci la bu dimanche ba course am xol yëpp ay neex yaa kam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane dama ni bàcc jóob moom jaane moom na koy moom mawlud bàcc jóob a xam fas bu dimanche ba course am xol yëpp ay neex yaa kam ci heure bu jot ba ñëpp dem seetaane yaa doonu sa nijaay jóob a koddu jóob Ousmane Camara kay seede ma waaye Mara bu dimanche ba course am xol yëpp ay neex yaa kam ci heure bi jot fa toog moo di taraw waaye 3e position Wadini moo fa nekk waaye gis na ñu dawal xare mu nekk en première position mi ngi daw xelu rëy El Hadji Koso. jërëjëf Idi xare moo nekk en première position waaye gis na en 2e position taraw xare mi ngi noonu di ñëw ñoom 1650 mètres la ñuy daw xare nga téye ci biir ba léegi ñu ngi noonu di rom tournant 200 mètres bi Cheikh Wade xare moo génn ba léegi. waaw ba tey xare moo génn ñu ngi nii def na am nañu 1000 mètres am ko amul 1000 mètres mais xare am na 1000 mètres ñu ngi avancé nañu ki nga xamante ne si moo di Badri ñëw 2e position waaye ba tey xare moo nekk ci kanam Idi. ba léegi xare moo génn waaye gis naa Fallou Diop le numéro 2 bi di Fatima waaye 3e position Wadini moo fa nekk waaye léegi ñu boucler seen 1000 mètres bu ñu ñëwee doog a tekki waaye ba léegi nii xare moo génn en 2e position ka fa toog Wadini moo fa nekk 3e position Fatima moo fa teg. jugee nañu fa ñu déparé woon wut si tàllal ma léegi tey wuti xaalis jot El Hadji Koso. léegi wuti xaalis jot xare moo nekk ci kaw ba léegi Vadini mi ngi ñëw Vadini mi ngi ñëw Vadini bu Moustapha Aserem xare Vadini ak Vadini ñoo àndandoo songu tàllal mi xeex mu métti waaye ba tey xare bàyyiwut waaye Vadini maa ngi gis xale bi boobu carrément waaye nag ba tey xare moo génn laa ilaaha illallah plus de 3 ans yi ren nar ñoo daw tey ba ñëpp jommi ba tey Wadini moo génn waaye 3e position Malick la Boss moo fa toog 4e position Lampour Fall moo fa nekk waaye 5e position Malick la Boss gis naa yeesa ci groupe bi waaye ba tey xare moo génn. ba tey xare moo génn Idi ba tey xare moo génn en 2e position Vadini bu Moustapha Assem xare bi ngi doon di rom tournoi 200 mètres bi Cheikh Wade xare ngi noonu di ñëw. xare ngi noonu di ñëw Koso may fekk Koso xare ngi noonu di ñëw. xare nekk première position waaye Vadini moo ne 2e position xare ngi tekki si waaye xare agsi na xare jël na première xare moo ne ci première bi 2e nekk diggante Vadini 2e Vadini. jërëjëf maa ngi toog ak ki nga xamante ni Djibi Ndiaye ku wax Djibi Ndiaye wax borom Arafat ku wax Djibi Ndiaye wax doomu Thiès waaye ku wax Djibi Ndiaye wax ci course hippique muy kenn ci course hippique moom course hippique rek moo ko ñor tey maa ngi fii ci ànd ak moom ci li nga xamante ne mooy journée d'ouverture fii ci hippodrome El Hadji Ndiaw Kor Diop Djibi nuyu naa la. fay nañ la Koso Peex fay nañ la bu baax. tey ñu ngi fii ci li nga xamante ni mooy première journée ñu dajee ko chaque année foo Pape Alassane Diop ñu tuddee ko tey ñu mu tombé teg dimanche le 24 décembre fii ci hippodrome El Hadji Ndiaw Kor Diop tey bi nga ñëwee ba gis li nga xamante ni waa comité national réunir nañ ko affiché li nga xamante mooy journée d'ouverture tey lan nga yëg ak lan nga may wax. non mbégte contentement ak satisfaction ndax si loolu man si laa bokk ndax si comité bi laa bokk vraiment dañoo kontaan parce que tey jii lépp luñ def pour course am def nañ ko te lii lañ doon bëgg ñëpp ñëw nañ fas yi am na fas yu dawagum si jàmm yàlla na si yàlla def jàmm mais Koso lii dafa yombul tey soo xoolee fas yi bi dawee ba pare dina si am 10 familles yoo xam ne dinañ jaruñu si fas
muy 5 entraîneurs yi ak 5 jockey yi te ñooñu si fas lañ yaakaar tey borom fas bi doon jënd dugub tey dugubam dina wàññeeku su daan jënd 1 million tey dina jënd 500000 gaa fay gi demeewul noonu mais malheureusement dañoo war a toog xool bokk ndey bokk baay ñu xool luy doxal course yi parce que lii tey gëjoon na am si course ubbi 24 décembre tey mu ubbi ko bureau bi fi nekk doxal ko di nuyu gouverneur préfet commissaire parce que dañoo appliqué administration mooy président ak vice président bi dégg naa daa am ci lum ne yàlla na ko yàlla di may wér yàlla defal ko jàmm yàlla sàmm ndax am na lu mu def si course tey Omar Ba ñëw àggale ànd ak CNG bi ñu ubbi course yi dawal fas yi vraiment kontaan la ñu am satisfaction xol bu fees daal laay waxee mais daal liggéey bi daal bu mu laal suuf te ñu ngi si di woo ñëpp nag ñi ñëw ak ñu ñëwul ni ñëpp ñëw ñu bokk ndey bokk bàyyi ñu liggéey xam ne course yi ñoo ko mën a defar kenn mënu koo defar ku dul ñun te suñ ko yàqee suñ bopp lañ ko yàqal di remercier le ministre des sports Lat Diop parce que Lat ñëpp xam nañ yàgg na si course xam na si course te il paraît que propriétaire la si li ma gis si journaux yi kon boog tey dañuy ñaan Coupe d'Afrique bi muy dem yàlla may ko si ndam yàlla def ko suy tànnaar mu tànn si ñi gën si course yi yàlla def course yi réussir daal loolu lañ bëgg ko